Massar point info ñu leen ziar te nag ñu ngi fii si maire commune Kër Massar Nord li fi indi nag mooy la cérémonie de remise des subventions des ASC bi nga xamante ni le maire monsieur le maire Adama Sarr maire de la commune de Kër Massar Nord fas na ko jébbal li nga xam ne mooy les ASC mais aussi subvention li nga xam mooy le club sportif de Kër Massar bi compétir si division régionale yi mais aussi les différentes zones d'ASC rawatina aussi ki nga xam mooy le club de handball donc ñëpp tey war a toog fii tey jàkkaarloog le maire mu subvention leen accompagner si nga xam ne mooy seen i compétition boo gisee mouvement nawetaan yi tey li ñuy ressentir engouement bi am tey si remise bi yow déjà lan la lay jox comme motivation. waaw tout d'abord je voudrais saluer la population de Kër Massar pour dire que c'est une satisfaction pour nous parce que Kër Massar a été érigé en commune en 1996 et de 1996 à 2022 les ASC n'ont reçu que 2 fois des subventions, ce qui est anormal. Donc c'est un droit pour les ASC de recevoir des subventions venant de leur commune, chose que nous avons fait à 8 mois. Après 8 mois que nous avons été élus à la tête de cette municipalité, donc les ASC de la commune au nombre de 20 ont reçu chacun une subvention de 200 000 francs. Mais en plus de cela aussi, il y a le club de handball qui a reçu une subvention, mais également le club de Kër Massar qui porte le drapeau de notre commune, qui va recevoir une subvention de 2 millions de francs, mais également la prise en charge des coachs par la commune. Oui. Au-delà des subventions, les communes, communes, comment dire, les clubs ont reçu leurs subventions, mais doléances sportives, politique sportive. Kër Massar Nord gars yi ñu ngi wax stade gars yi ñu ngi wax leneen parce que nawetaan ñu ngi football yi fële nga xam te mooy Malika wala di Mbaaw est-ce que mën nañu xaar d'ici peu nawetaan Kër Massar di compétir fii si Kër Massar. waaw gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nuyu waa Kër Massar yëpp di wax ni bésu tey bëtu mbégte la parce que ASC yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi ñoom lañ doon subventionné mu doon nag loo xam ne droit la. parce que ñëpp xam nañ ne sport compétence transférée la donc mairie bi deful li nga xamante ne rek lu dul lu ko war la donc Kër Massar ba mu nekkee commune 96 la si li ma dégg ñu wax en tout cas ñaari yoon la subvention am 96 ba léegi donc yàgg na donc bañ ñëwee ñun en tant que commune en tant que nouvelle municipalité dañ ne club yi nañ leen war a ASC nañ leen war a subventionné loolu lañ def tey maanaam ASC bu nekk am nga benn subvention bu 200 000 francs. Donc loolu la ñu def en même temps également club bi nga xamante ne moo fi nekk di def handball di def ay jéego yu rëy ci championnat Sénégal subventionné nañ ko mais également le club bi nga xamante ne moo nekk ci Kër Massar donc war na jot subvention bu 1 million mais bu weesoo loolu également entraîneurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci club bi mairie bi day jël seen salaire en charge donc chaque mois mairie Kër Massar moo leen di fay salaire donc côté infrastructure comme ni nga ko waxee Kër Massar soxla na stade. parce que boo xoolee tey jii ñoo ngi footballé Malika ñoo ngi footballé Mbaaw te ñëpp xam nañu Kër Massar tey jii nii wax naa ni yaakaar naa ni moo waroon njëkk am sax stade foofu noonu nga xam ne cité naa ko donc pour dire tout simplement que ni stade bi lu war la stade bi lu jeunesse bi yàkkamti la stade bi li nga xamante ne si monde sportif bu Kër Massar daf ko yàkkamti ba tax na lancé nañ marché bi si DCMP on a déjà lancé le marché nañuy xool rek entreprise bi ko gagné comme ça mu mun a commencer les travaux pour que nu mu gën a gaawee rek stade bi pare ba dootuñu génn di jéebaane fenn stade wala di dem fenn di wër stade ba ñu footballé. parce que aussi la commune elle est là pour toutes les disciplines sportives qui sont là. donc tey football ak handball mais aussi dinañ def ay jéego ci wàllum basket bi ci wàllum karaté ci wàllum judo ak ci sport yi nga xamante ne yëpp mun na développer commune Kër Massar parce que sport tamit bu kenn réeree mbir que ni vecteur de développement la donc c'est à nous de promouvoir les sports je ne vais pas dire le football mais sport yëpp mairie bi moo war a jël ay matuwaayam moo war a jël ay dispositifs am pour mun a dooleel sport yi nga xamante ne ñoo am yëpp fii ci commune Kër Massar. waaw mais d'abord ñu ngi leen di nuyu donc vraiment di am contenté parce que li maire def tey je pense que ne histoire la defe naa ne ñi fi jëloon kàddu yëpp wax nañ ko que gëj na fi am bu fi musi am gëj na fi am. donc tey mu nekk une fierté que le maire Adama Sarr woo ASC jox leen subvention képp ku nekk ci nawetaan wala nekk ci sport bi doo def la dul kontaan mais du la bett soo xamee cursus yu personne bi parce que étant sportif
xam na lan moo nekk dirigeant xam nga lan mooy ASC donc mu ñëw def un combat ba loolu mun a nekk dañ lu ñu def lu dul saluer ko et encourager ko et que di wax ne les ASC war nañu mën a taxaw pour jàpp ci li nga xam ne moom la autorité bi di maire Adama Sarr bi. waaw collaboration bi ak autorité yi tey autorités yi dañ nekk foofu ñun ñu nekk côté bi donc li may wax mooy que tey le sport dafa war a nekk un levier de développement et d'entrepreneuriat donc si à partir sport bi war nañu ci mën a xool nu ñu suqalee suñu goxaati tey boo demee si ASC bi da ngay fekk ñëpp bokk nañ si ASC bi mais nañu xool réfléchir seet li nga xam ne tey mooy jëmal askan bi kanam ñu nekk ci parce que on parle de compétences transférées maire bi yor ko mais ñun aussi tamit nañu ñëw jàpp ci compétences transférées boobu donc maintenant si on a des projets ci wàllu éducation ñoo waxtaan ak moom suñu amee ci programme ci wàllu environnement ñu ñëw waxtaan ak moom suñu amee programme ci wàllu santé ñu ñëw waxtaan ak moom aussi su amee programme ñoo wax ak ñu donc ñu lëkkaloo pour que vraiment l'intérêt du département et des communes pour que ñu mën a dem kanam. Djibi Sy président de la zone 5 de Kër Massar donc tey jii dañ fi ñëwoon monsieur le maire convoqué woon les présidents d'ASC et la zone pour jox leen une subvention loolu moo waraloon fii suñu teewaay et comme ni ma ko waxee woon sànq rek daf ñu ko diggoon tey jii la mu waxoon def na ko ñu ko ci sant di ko remercier bu baax a baax parce que comme l'on dit c'est le début d'un nouveau commencement comme niñ ko xamee les ASC dañu sonn parce que la plupart ASC ñëpp xam nañ ni muy doxee donc subvention yi ça peut aussi régler quelque chose li ñu ñaan rek que ça soit quelque chose de pérenne nga xamante ni chaque année ASC dañ koy jot aussi di ko jot à temps loolu aussi dina baax quoi. li ko xaw a tardé ren aussi benn bi aussi ci photo ASC la parce que il faut que ASC am récépissé am compte su ko defee affaire yi mën a yomb parce que affaire yi buy ñëw foofu lay jaar heureusement le président de l'ODCAV moo ñu appuyé ba ñu mujjee jël subvention jaarale ko ci compte ODCAV donc loolu aussi dañ ko ci sant bu baax di remercier monsieur le maire ak staffam yëpp vraiment donc li ñuy wax rek mooy comme ni ma ko waxee il est temps Kër Massar am statut boppam parce que Kër Massar ni mu toll bu ñu déggee y a deux parce que c'est rare nga gis benn commune bu am ñaari zone Kër Massar y a deux zones. waaw salaamaaleykum KM Info en fait ñu ngi leen di nuyu seen ñëw fii ci remise de subvention xamante ni Kër Massar Nord moom moo ko def tey mu monsieur Adama Sarr ñu koy remercier di rafetlu mbir mi parce que boo xoolee pendant 27 ans c'est la ñaari maire yi fi mos a toog yëpp ku si nekk benn subvention nga def mais moom comme mu ngi doog a toog mais fekk gis nga situation yi ni mu mel ak Kër Massar problème yi bari na mais teewul jël na en charge ne dafay subventionner les ASC yi nga xamante ne ñoo nekk ak Kër Massar ñu koy rafetlu bu baax tamit ci liggéey bi nga xamante ni moom la bëgg a def bëgg ko taxawu ci wàllu sport Kër Massar. bon subvention baax na ci ASC pour jàppale les présidents d'ASC parce que boo xoolee ñun dañ nekk ci benn zone boo xam dafa xaw a métti les présidents d'ASC dañu sonn léegi bu subvention bi ñëwee dañuy xaw a soulager tuuti parce que bien vrai que fi mu ko defee sax baax na parce que ASC yi su bari ñoo ngi préparé seen demi-finale ñeneen ñi ñoo ngi préparé pour nawetaanu déwén je pense que daal ni mu ñëwee baax na trop dinañu mën a soulager bu baax a baax. voilà juste pour remercier le maire vraiment ci subvention bi mu woo tey pour jox les ASC avant tout aussi ñu ngi remercier les présidents ASC parce que vraiment lépp ñoom la parce que ñëpp xam nañ vraiment conséquence ak métier yi nga xam ne bii moo nekk ci ASC yi donc pour ressources ak finance vraiment dafay jafe te ñëpp xam nañ ne ASC vraiment li ci sukkandu ak li nekk ci ginnaawam yëpp dafa nekk lu yaatu donc geste bu noble la boo xam ne bi vraiment ñu ngi koy remercier donc maire yi fi jaar aussi defoon nañ ko mais yaakaar naa benn la à deux fois donc tey mu doog a commencé ci début bi vraiment indil ñu lii vraiment ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla dooleel yàlla kattanal ko ba vraiment mu nekk continuité donc lii ñun la ko defal mais aussi Kër Massar yëpp la ko defal donc lii ñëwoon na en son heure vraiment on remercier le maire ci li mu def. waaw Moussa Diouf président club handball Kër Massar donc voilà di am mbégte am plaisir ñëw fii ci maire bi fekk li nga xam ne moo doon jotaay bi mu nekk une première dans l'histoire de handball du Kër Massar club bi nekk fi depuis 2005 et pour la première fois dans l'histoire ñu jot une subvention de la part d'un maire de Kër Massar. waaw dinañu apporter lu bari parce que ku xam club handball Kër Massar dañ ko yàgg suivre xam nañ ne ci ay difficultés ay problèmes rek lañ doon dund donc amuñu woon benn moyen peut-être les peu de moyens yi ñu amee woon ci lañ doon góorgóorlu
ci dem ba ay final régional jël final régional wala ñu jël dem demi-finale coupe du Sénégal et cetera donc lii bu ñëwee day indi benn plus parce que actuellement nii ñu ngi nekk ci ay dépôt licence ñu ngi nekk ci ak yeneen yoo xamante ni subvention bi dinañu mën a fatal tur yu bari comme ni nga ko waxee sànq rek infrastructure amuñu ci dara tey soo xoolee club de handball bu Kër Massar actuellement nii may wax ak yow nii équipe nationale U20 5 joueuses yu nekk club Kër Massar dugg nañu regroupement am na ñaari joueuses yoo xamante ne dem nañ coupe du monde ba ñëw am benn joueur boo xam ne mu ngi waajal benn joueuse boo xam ne itam mu ngi waajal dem Jeux olympiques donc moom aussi elle a été sélectionnée ak ñeneen ñoo xam ne tey yàlla def na jóge nañ fi dem nañ à l'extérieur tey si année bi ñuy wax ak yow nii donc mu nekk club la boo xam ne bu jar a jàppale infrastructure nag amuñu si dara terrain handball amul Kër Massar benn terrain basket si terrain basket bi si la ñuy entraîner donc ñu ngi remercier waa basket aussi bi nga xamante ne am nañ benn sens de dépassement partager terrain bi en deux ñun ñu nekk si benn côté bi ñoom ñu nekk si benn côté bi maintenant ñu ngi demander les autorités de Kër Massar ñu dimbali ñu pour que au moins bu ñuy defar stade ñu sóoraale ñi nga xamante ne yeneen sport yi handball pour que ñun ñu mën di recevoir Kër Massar parce que dañuy dem ba stade Iba Mar di fa recevoir bu Kër Massar di jouer wala ñu dem ba Guédiawaye si complexe bi di fa recevoir donc loolu aussi bu ñu si mënee jàppalee daal vraiment dina